acca dige bor la ñàkk koo def wor la moo tax maa leen digoon ni tey lépp lu nga xam ne tey rus na ci événement bi rek dinaa leen ko indil ci Kifne TV moo tax ma indi leen le grand humoriste di Balla lépp lu leen gis ci Abba Sow kii moo ko coordonné moom mooy nekk ci ginnaaw ñi nekk ci kanam lépp lu ñu def rek ci jëmm ji la jógee Balla maa ngi lay nuyu bàyyi la nga nuyoog suñu ay internet. maa ngi lay fay bu baax maa ngi nuyu internet yi gars yi ñuy suivre maa ngi leen di bëggee di kontaan bu baax a baax c'est un réel plaisir déjà jàkkaarloo ak yéen ñu war a yaatal bu baax a baax waaw. Balla tey jii boo gisee tey humoriste bii di Toch tey mu def événement bi mu am réussite totale ban satisfaction ngay am. bon kontaan lay doon kontaan parce que je l'ai vu naître je l'ai accueilli donc mu ñëw ñu liggéeyandoo ensemble bu ñu demee ba li ñu naan cuuc bu màggee ba mën a naawal boppam donc sant yàlla la satisfaction la alhamdulilah donc looloo tax ma ñëw fi sax tey pour feddali kóllëre mottaliwaat yéene gi mottali liggéey bi ñu ànd di ko def ba léegi mu nice. diggante Balla ak artistes yi parce que gis nañ ne solidarité bi nekk ci Abba yëpp suñu grand boobu ñu koy nuyu mi ngi ci yow Balla artiste boo gis tey jii nii mën naa ne Balla bu feeñee loxoom moo ngi ci sa diggante ak artistes yi. ñoo bokk ndey ak baay ma ak ñoom je passe plus de temps ak artistes yi que ak sama famille donc ñoo bokk ndey ak baay ñoo bokk li ñuy def ñoo bokk métier bi bokk aussi yoon ak objectif donc li gën a rafetal diggante bi rek la ñuy def moo waral solidarité boobu entente boobu comme ni ñu koy faral di waxee ñun ñooy suñu propre sponsor bopp c'est ça. mais Balla dafa mën li muy def mais dafa mel ni nekk ci ginnaaw moo ko gënal foofu nekk ci kanam pourtant bu nekkoon ci kanam Balla li muy def macha allah. en fait dafay toll moment yoo xamante ni amatoo looy prouver muy ci monde cinéma muy ci monde humour muy ci monde théâtre muy ci monde lépp amatoo looy prouver defe naa ni bu ñu nee côté humour surtout muy sama domaine Abba Sow ma dem ba yor direction artistique bi di ko coordonner ñu dem ba ma génn représenter Sénégal Parlement du Rire génnati dem lépp humour a ma yóbbu donc amatuma lu may wuti donc lii yoon mooy encadré comme ni ñu ma encadré au début ba ma am lii nii parce que sama professeur Kader Pichininiko ma koy jaar moo ma teg ci yoon guidé ma ba tey yàlla boole ma ak Abba ñu ànd di liggéey mu nice ba loolu yëpp am donc yoon la ñu gestu ñu si ginnaaw aussi. sa dugub bi lu war fajiri ak réussite li nga xam ne moo di caméra cachée bi exactement ban sentiment nga ci am. waaw loolu moom c'est Biteye man ak moom dañu am rapport bu fort parce que feu Makodou Meng moo ñu boole depuis bi ñuy formé wu ci moom en théâtre donc mu daan ñëw foofu di def émission sur scène ñu koy defal leçon du jour donc du coup benn instant ñu dem ba. maa ngi moom mu am lien bu fort ba dugg ci ay famille donc bi ma woowee certes maa ngi en contrat avec la TFM ma ni ko mënuma laa bañal yow du ma nangul keneen ak keneen ba pare di la bañal yow donc damay ñëw nangul la loolu ñu def caméra cachée yi mu jàll après ñuy xool yeneen projet ci kanam yi ñu mën a àndaat. dama ko fi yemale mais mën naa def ak moom une heure de temps maanaam boo taxawee moom da nga xam ne kii dafa am bagage intellectuel et puis li muy def professionnel la ci man carrément dama ko estimer ki nga xam ne moo di Balla estimer sa personne dafay def lu doy waar fi nga xam ne moo di Sénégal un peu partout dans le monde comme ni mu ko waxee Balla maa ngi kontaan di la wax bonne soirée. merci beaucoup bonne soirée à vous merci beaucoup chers internautes bonne soirée à vous aussi am leen